Welcome, welcome pour avoir une bonne communication. Welcome, bienvenue chez vous. Assalamu alaikum, mbokki ndiarem, assalamu alaikum, mbokki keur tierno kañi. Donc tay comme niñu ko faral di défé tout temps rek mouvement pour le développement et l'entraide muy and defa suñu gox dafa jogoti won di nekkat ci maninam parce que mom dafa nek mouvement bo xamanteni lepp lo xamanteni day soxali askan wi rek mi ngi ci jittel ci nak éducation ndax comme niñ koy waxé rek suñu yaakar ci gonay la nek ta gonay yoy pour ñu mëna matalé yaakar gogu ñu am ci ñom dafa jitu ci am jang ak ak yar lolou nak ci lañu tay xeyé mo ci internat bi ñu wax iqra xamanteni suñu papa suñu wasila Omar Tang Cheikh Omar Tang Dia mom moko jité ñu ñëwon sét ci leen indi leen won ay quelques dons de kit scolaire rek pour gëna japp ci liggéey bi diko xeb nak bu baakha baakha baax comme niñ koy waxé wayé nak liñu naan yoon bu jeexu rek waxul du jeex donc li dafa doon liste rek luñuy fessel encore une fois suñu yéene ci xalé yi suñu yéene également ci ndiarém wayé inshallah rabbi suñu yalla gëné katnal dinañ gëna wéssu fi donc kon señ Omar comme niñ ko waxé légui yow mom ci mouvement bi nga bok donc ñi ngi ñëwaat encore une fois rek di yéssalat ñu ko ci wax colère gi di fédali colère gi waye di sakwaat ñaan ndax et comme ni may faral di wax rek nit dug bari na lum daan dug du ci genn wala du ci am njariñ da ko waral moy amu ci ak ñaan donc ñun li ñuy jital diko sakku diko dagaan ci yeen moy ak ñaan ñaan suñu amé ñaan rek ak wër ak fekke ak tan rek inshallah yaakaar na ni lepp dina jappandi ndax yeena ji mi ngi fi xel yi mi ngi fi buñu yalla katna le wëral ñu rek inshallah rabbi dinañ ko mëna dañ ko mata matal di la santat tamit bu baaxa baax ndax li ni comme lima wax légui ni ñi nga xamni ñoo nekk ci classe yi yalla dafa dogal ñun ñuy acteur de l'éducation xam nañ li nekk ci jangale mu doon lu metti surtout petite enfance ni yor leen dafa metti ci dépense dafa metti ci lépp côté bu ci nekk rek ndax lu ci bari ñoom amna ñoo xamni mënu luñ ko seen bop donc kon liñ fi fekk day wane ni ñi fi nekk amnañ xol bo xamanteni ak dënd bu yaatu pour mëna accueillir leen donc lool rek dafa doon lo xamanteni mbir la mo xamni sama borom du ko defal ñepp ndax dañuy wax ni sama jang sori way dafa wa dañuy wax ni liggéey yi ci gëna barkel bokku na ci jangale nga koy tek ci yoon donc ki nga xamanteni amul xam xam wala dafa bëgg xam xam nga koy def ci bopam koku yaakar na ci yalla fay manesko amal donc kon lepp lo xamanteni def nañ ko wala jappalé nañ leen ko rek dañuy jëm waye kenn mënu leena fay donc di ñaan yalla également projet bi yalla acc ko ba mu gëna kawé ba mu yegg fo xamanteni fu kawé sa ndjor di la wax nak ni ngi lay amal sante go xamanteni amna commencement waye amul fu mu yem ndax li dañu am je perds sax les mots ndax dafa doon lo xamanteni lu am solo la am solo go xamanteni yar moy lepp surtout yar djoum bo xamne dafa jëm ci diiné ak lo xamanteni parce que ya ma koy wax légui ya ngi leen di jangal également lu jëm ci langage ak leneen ak leneen donc muy diiné kon ak jamono kon yaakar na ni solo si amna djegina dayo donc di wax rek jerejeuf di santat bu baakha baax wa journée wu tay bi comme niñ ko defé tay ci ki bi ni maternelle bi ni non lañ koy defé également ci maternelle bu nek cité ouvrière non lañ koy defé kër gu mak non lañ koy defé kër cheikh également donc tay ji war nañ dem ci juroom école maternelle pour def fa lu mel ni donc encore une fois di wax tamit ñi nga xamanteni ñoy les bonne volonté ñu jéma top li mbax liggéey bi mi ngi fi yoonu également yaakaar naa ni lii rek la dimbali ñi nga xamante ni wala jàppale ñi nga xamante ni commencé na ñi ngi liggéey ñu jàppale leen donc loolu rek mooy objectif bi également mouvement ànd dafa suñu gox defaat na ko nga nekk comme ni nga waxee léegi membre waaye itam nekk sëriñu waa mouvement bi nga sànni ci kàddu rek ci jëf gi nga xamante ni def nañ ko tey naka nga ko gisee kàddu yi nuyoo la nuyoo moo ci jiitu ñu leen di dalal jàmm ci fi nga xam ne ngeen ñëw di complexe scolaire iqra di établissement boo xam ne dañuy jàngal xale yu ndaw yi nga xam ne dugaguñ école ak xale yi nga xam ne mat nañoo dugg école dañoo am ñaari cycle préscolaire ak élémentaire kon ñu ngi leen fiy dalal tey jii nii muy mouvement bi di ànd suqali suñu gox di am mbégte bu baax ci tànk yi nga xam ne moom ngeen dox si fii di ubbee suñuy wax rek ci waxu yàlla bi mu wax ne faman yaamal misqaala zaratin xayran yarahu
li nga xamné mom ngeen indi muy scolaire ngay wax né dafa touti ci yeen touti wut ci yalla lolou yalla wax fa man ya'mal misqala zarratin khayran yarahu touti wut ci yalla touti wut ci ñun ñi ngeen ko indi ni tam waxna la légui né bu ngeen ñëwoon ci école bi visiter rek nañu a ñun kat dañu ñëw jaajeful ci leen lolou dañu doy sëk bolé ci ngeen yanu li nga xamné disna ndax kenn mënu ko yëkëte ak sa ben loxo kon cadeau bi nga xamné mom ngeen indi walel xalé yi reyna lol ci ñun di gërëm bu baax ki nga xamné moy président bi di Cheikh Kane Diop di leen gërëm yeen yi nga xamné yeena and ak mom ci liggéey bi muy liggéeyu jaamu yalla xalé yi xalé yalla la kon bu fekké ni sol ngeen seen dal di dox ci ñi nga xamné ay bon volonté lañ di wut lo xamné da ngeen koy indi waat ci askan wi yeen ngi jaamu yalla kon li nga xamné indi ngeen ko dañuy ñaanal yalla mu mag bu baaxa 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 baax mouvement de quartier la won légui nek na mouvement bo xamné mi ngi ci département bi dañuy ñaan mu ag ci région bi yépp waye dañuy ñaan itam mu nek mouvement bo xamné mouvement national lay doon dañuy ñaan itam mu nek mouvement international waaw bu mu yam ci réew mi rek na genn ba ca biti parce que lolu bu amé ndariñu jurbel lay doon waye ndariñu askan wi lay doon waye ndariñu sénégal lay doon ñi ngi rafetlu bu baax activité yi nga xamné xam nañ ko ci mouvement bi ndax téwé nañ séni conférence téwé nañ ngeen di sargal ay kilifa yo xamné dañoo nek ci dëkk bi di liggéey té sargal bobu ngeen loon dem dafal dafa reuy lool kon nak kilifa yoyu man suma waxé damay wax ci seen cadeau mais occasion la pour ñu remercier leen ci acte bobu nga xamné def ngeen ko waye occasion la yit pour ñu ñaanal président ñaanal mbolé membre mouvement bi yalla jappalé leen ba nga xamné mouvement bi dal liñ koy ñaanal moy ca kaw ca kanam rek yalla jëm kadam bu baax yalla suqaliku jërëgen jëf assalamu alaykum man la madame sen fatou semou dafé directrice école maternelle momar fall ex scib tay ñu amone mbecté recevoir fi mouvement pour le développement et l'entraide and défar suñu gox bu kër cheikh ñu ñëwone fi set ci sen ay rak sen ay jarbar sen ay dom indi len ay bagages pour dimbalé len ci école bi ci sen nekkin ci école bi pour mu gëna baax pour mu gëna rafet ci bir lolou ñu amone ci nak ben femme bo xamanteni ni bajunu xalé yi la mami diouf dekk ci cité bi and ak wa kër cheikh ndax mom ci mouvement bi la bok ñukay remercier ci lolou diko ko gëreme di am mbekté lolou ci geste bi ngeen def parce que tout tank mom ku koy jappalé rek sa bop nga jappalé parce que comme luñuy wax le développement c'est à la base soy defar étage yaakar naane fondement bi dafa wara deuguer té tout tank yi ñoy fondement wu système éducation bu Sénégal comme dañuy wax né dañu bëgg un capital humain de qualité pour avoir un capital humain de qualité euleuk il faut avoir une bonne graine déjà la bonne graine c'est la petite enfance so amé une petite enfance de qualité tu pourras espérer avoir demain un personnel comment dirais-je un capital humain de qualité pour le Sénégal wa ñu ñaan yalla nak suñu xalé yi mag ci jamm ak salam ndax jamm aussi c'est le lepp lalu yalla na suñu borom defal leen jamm di ñaan li ngeen fi andi te diko def fep ci jurbel parce que yamale wu len ko fi rek diko def ci daara yi aussi parce que assistena won ben moment bo xamanteni daara yi ngeen don jox lolu diko def ouverture bu jot ci école élémentaire yek yep ñu ngi ñaan yalla suñu borom lu ngeen fi ñak ren bu dewone yalla ngeen am lu ko upp contane nañ lool wa man ak sama équipe pédagogique ak parents d'élèves yi ñi ngi leen di gëreem bu baax di leen sante merci beaucoup ci turu xalé yi salam aleikum man la madame dim binta ndjay mam seynou bu ndjay wa di contane lool nak ci geste cheikh kan diop mi ak ñu andal wa diko ñaanal yalla xewal yu sawan bawan ñu dem nak ba xalé yi nga xamanteni mom la indi teranga ji xalé yi diko téral wa loolu mën na nek yalla mën nako te dina am inshallah yen ni ngeen xamni yena and ak mom tamit indi li ma len sante di len geureum di len ñaanal di len ziar bu baakha baax di len jox sen waccu way wa contane lool nak wax deug yalla
yalla def ñu année scolaire bi jamm ak salam luñ ci sentu lepp nak yalla defal ñuko defal leen ko yeen ñepp waaw di contane rek nak wax deug yalla di contane rek nak contane na de wax deug yalla geste bi mom contane na ci tor mom contane na de Bolcom pour avoir une bonne communication Bolcom bienvenue chez vous.